asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp tey ziar di nuyu mbokki jullit yi di nuyu mbokki taalibe yi di nuyu it nag suñu sang bi Serigne Mountakha di ko ñaanal yàlla may ko gudd fan lool te may ko wér di ko jaajëfal nag ci jëf ji nga xam ne moom la ñu jëfalati mooy njàqare gi ñu am ak jaaxle gi ñu am mu boole ñaanam boole it alalam ak dooleem joxe ko participer ko ne nañ ko doole ci faj mi kon kooku yaakaar naa ni joxe na une bon exemple ñu koy sant bu baax di ko gërëm baal lay sax di dellu si nag ci mbokki taalibe yi ngir wax ak ñoom ndax ñun faaw lu jóg sañ nañ caa wax ndax ay porteur de voix la ñu wax dëgg yàlla mbooloo mu bari topp na suñ gannaaw te am na it ñu ñuy déglu kon ñu ngi ñaan nag mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi nañ delloo si suñu xel te it bañ a tiit nañu sàkku ñaan bu baax a baax ndax ñaan lu mu amul lu mu mënut amul saraxit lu mu mënut amul surtout nag ñun waa Touba bruit bi bari na coow li bari na communication bi état joxe ci Touba dëgg la xaw nañoo jaaxal torop nag donte sax ku ko wax ñu porté la plainte wala ku ko wax ñu yóbbu la du teree man dinaa wax li nga xam ne moom laa xalaat ndax doomu aadama laa te porteur de voix laa te jullit laa kon nañ leen wax dëgg ndax wax dëgg wàññi dara donc donte sax communication bi jaaxal nañu dal ndax buñ ko xoolee ci bis bi yàlla sàkk li ñuy rombale ci ay néew di leen suuli ñaata lay doon ñaata doomu aadama ñooy dee par bis ñaata doomu aadama ñooy feebar di wér par bis lañ leen waxante dëgg feebar yi yàgg na fi depuis ca jamonoy saaba yi ba nëgëni sii ay piste baak ak leneen ak leneen lu nekk jaar na fi te teewut ku ci yàlla war a yóbbu da lay yóbbu ku ci yàlla war a bàyyi ci fii dala fi bàyyi kon nañ leen delloo seen xel suñuy xel ñu jéem a jàpp julli ñaan sàkk sara te it nag ñu gën a gëm yàlla nag gën a delloo suñuy xel gën a gëm yàlla gën a dalal suñuy xel daal te xam ne ku yàlla warta yóbbu du la yóbbu dëgg la nag wax dëgg yàlla état moom ko am doole la moo xam itam nag lan moo tax mu joxe bii communication mu jëm ci Touba ndax ñun ñi dëkk Touba yi jaaxal nañu man waxtu ne saytu naa ko seet naa ko xool naa laajtu naa waaye gisuma dégguma jaaxal na ma yàlla nañ ci gën a dégg na gën a doy yàlla nañ ci dégg gën a doy man loolu laay ñaan man Soxna Soubry Mbacké di ñaanal mbokki taalibe yi yépp daal yàlla nañu yàlla suturaal yàlla nañu yàlla jàppale yàlla nañu yàlla dimbali waaye bëgg naa waxtu wu ne daal ngeen di delloo si seen xel ne état moom gisuma lu ko jaaxal ci nii nag wala ci naan dëgg la nag ñun waa Touba bari nañu ay moodu dëkk la boo demee ci état boo mën a dem ak foo mën a wàcc ci àddina bi booy xool danga naan waa Touba foofu loolu moom xas na am munuñ ci dara kon buñ fekkente ni yëkkati nañ lu mel noonu jëme si ko ci waa Touba moo xam am na moo xam amut ñun leeruñu moo xam feebar bi am na Touba moo xam amu fi yàlla rek a xam kon ñépp nañ bokk ñaan ci lii nii bu fekkente ni am na yàlla nañ ci yàlla musal bu amutit yàlla nañ ci yàlla musal yàlla na yàlla wéral ñépp barki Xaadimu Rasuul loolu daal laa ne woon naa ko jàllale jërë ngeen jëf